دوما قريب. Kay nak
Je ne sais pas si tu es un homme. Jambar pire la ben xamono nga bi bu ne la ko def mané ko li jeun tip ñaar ñett du la tu waaw ñeneent yo la jëm ndax togu bi gi nga togu bi xolal xol togu bi xolal togu bi du ñeent ñett tan mo do mo meuna taxaw ha ñeent tan ka tax mo ta meuna taxaw ñett sax ba legi taxawul waaw waaw ñaar taxawul ñeent ba ca la jëm gis nga nanguna yalla ci bopam nanguna ci l'islam waaw ci alquran moko wax bo demé ci suratul fajr jang jang wallahi jango yow kenn ñu dem dara xala suñu ko fajiri la la bëgg wax dina déglu ay bi aga fil aga wal fajiri wala yali fasri yalla mu ne tak leen ñent jabar ci boko mané ci boko mané wala yali fasri ci boko mané ñent jabar ci boko mané ci boko mané ak bula arrangé dafa war na yokku bokku bula arrangé parce yo leral dina arrangé nama di nga xalé bi yaral nama jël sama kër gi waw ala la ja waw lepp waw tayela ko wa tak ko def ko sama ngien wa ak ak tayela sa life yow waaw legui yow lolou jaral na tayela sa life han man ma ngay dem okay bu la nexe ma ngay dem def na ci yow waaw def na ci yow ma ngay dem ci ko yuma tok len ma ngay dem kam bi sa bu dikati ñeul xolal sa bu la nexe xolal kam bi bu dikati baye yow da nga am sa bu dikati man ma am onti ay I don't care, thank you very much.